combat bu am solo la Mor. mais maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax di nuyu waa Sane yëpp ak nuyu waa Sane képp fi nekk maa ngi lay ziar bu baax a baax. mooy diggante bi ko moom moo tax ci SPT mooy ñaan ñu ko bu baax a baax ñu ngi si paas ñu ngi yàq baax bi doon Baba Thiam looy bañ mu ñëw buñ ko jàppal bés sa kii toog fii bu yàq baax bi doon dafa am kii bor kii toog fii bu yàq baax bi doon dafa am si mi bor fan la bor bi ñëwee. bor bi dafa gudd waaye fu gàtt fi laa lay indi muy bëri dem boo jaay dem fi def alpha 2 sa kii yàgg na fee dugg di bëre ba pat kii yàgg naa fee di bëre ba pat léegi nag li ñuy wax chaque jour man naa yaa dégg saa boo ko jógee naan yaa bari la 21 lépp dina leer la 21 lépp dina leer li fi def nii bu la 21 dañ ko wane moo si ñoom ñaar ñëpp kii dafa nekk bu jógee Fass ko toog dëgg bi ko toog ne xale nekk sam nekk jàmbaar waaye kii li yàq mbam la rek ba ñi nga xam ne bu jógee mbam doom yaay sa 50 waaye kii bu jógee doom yaay petit Baye Fall man yàlla bu yoonu ministre nekk yoonu ministre jërëjëf kooku moom mooy Idi mu seet la tur bi moom it ñu koy jaajëfal baax a baax di nuyu waa ko sa loxo bu ko jox maam Cheikh bu ko jox kenn téeg ko mais moo xabar mi ngi nii borom média 28 mais maa ngi lay nuyu. Bamba Thiam maa ngi lay fay bu baax a baax man fi may tàmbalee sama nuyoo mooy waaw yàlla na yàlla dafa jàmm tàccu leen presse bi waaye dafa am solo bu jógee foofu di nuyu ñi nga xamante ni ñoo gérer suñu sécurité yàlla na leen yàlla sàmm nañ sàmmee maa ko suñu suñu dama ñëw si promoteur bi lamb bu mag bi da koo wax jongante kaf foo agréé la waaye dafa waxuñu ngeen bëri gën a combat bi déedéet soxlawul seen kaf ak seen rek waaw parce que dëgg yow indiwaat ko te ardo dafa war a feeñ tënkee wala liggéey bu xam ne ardo li liggéey yaa ngi Bambilor ak Siteu bu Fass amul négocier wallaahi bu fa jàmm xewee ma def leen ñii ñaar parce que xam nga moo tax bu fa jàmm xewee dinañ présenté ñu bëgg see rayante boo xamante ni fayagul leen waaw fële ñu leen fële lenn rek laa fa ñaan bu fa bakkan des waaye maa indi leen ko lundi le 21 ñu souffle premier combat bi 18h30 ñëpp ñibbi non violence ci wàllu yonent bi loolu nag laa ñaan yàlla di ñaan yàlla. léegi nag dañuy dem nag ci grand combat bi ndax nee naa la temps bi ne Fass yóbbu ci dëkk Fass mais kooku kii moo ko solal kii
combat bi mais li ci mën a xaar bari na te combat bi kenn ku ci nekk sa bopp la laa waajal waaye combat bi ñu koy xaar dafa bari Idi combat bi ñu koy xaar bari na macha allah Yaxin gaay bi aywa waaw dal sama kaw Wow, ya kan dua sax dañuy moom promoteur
ñaanal sëñ Moustapha Mbacké na fi ak jërëjëf mais c'est de place c'est de place lan moo la dugal ci maanaam kii foofu bari wax te naa ko lijjanti incha allah kii sama bët bi boo ko xoolee fu mu dem si yoon ne mais pas kii parce que man c'est pas ma dama ko si yoon bi mais man ci bi xanaa foo la seen kii tàngaam yi mel ni bant bi du la ah lamba ji dañ ne man mun ma xeex mais kii du ma jàppante dama koy dóor incha allah ñoo ko dóor mu tëdd te lamba ji soxla na ni jàppante xeex rek laa ci bëgg xeex waaw sànq bu nekk sànq ñu banaan naan soxla ko si lamba ji mu ne bakkan soxla ko si lamba ji bakkan bu xam la bakkan dañuy gëstee ñooy nuyu waa Tëngéej ñi ci fekk si di nuyu waa xam nga monde làmb liggéey si nga doon da ngay doon noble gëm sa bopp am yar am taalibe maa ngi jéggal ñoom ñëpp am moo tax laa ko yàqu ñàkk taalibe gi moo tax laa ko yàqu ñàkk taalibe gi di ndaw nañ doon ay noble ñun dañuy fay pour ñu xeex di ndaw nañ doon ay noble ñun dañuy fay pour ñu xeex dañuy fay pour dañuy fay pour mooy lënd mooy lënd donc nag kii xeex rek laa la wax loolu tey dama ko waroon nag barki Serigne Touba Mbacké billaahi wallaahi boobu dama doon def